de Mbour bi yëpp ak tout le Sénégal parce que victime yi foofu lañ jógee di leen massaw di leen ñaan yàlla na leen xaare àjjana di wax tamit ne lii dafa nekk loo xam ne dañ ko war a xool naka lañ koy dagale ni ñu koy dagee nag mooy il faut que autorités yi ñun autorités yi ak famille yi ak tout le monde religieux ak culturel bi sportif bi yëpp ñu toog xoolaat naka la ñuy gën a taxawaat ci sensibilisation xamal xale yi ne dem bi nekkul solution bi xool tamit lan mooy cause réelle yi jéem ko attaqué ko et puis nag jéem a trouver ay solution parce que su nekkee ne on est un peuple problème su amee c'est pas la peine de naan kii moo def lii kii moo def lële déedéet c'est un problème de société qui est là société bi nag ñun ñëpp a ko bokk dañoo war a jël affaire bi na prendre nos responsabilités assumer ko et jéem a dem vraiment pour mu jeex parce que lii di xew nii métti na trop te lu may wax rek mooy su may wax toujours ne il faut que famille yi bokk ci ak population yi bokk ci c'est parce que tamit gaal bu toll noonu nit ñi dem di ci dugg di dem ci bëccëg ça veut dire que nit ñi yëg nañ ko ay 14 heures ça veut dire que donc dañoo war a xoolaat suñu bopp xool naka lañ koy régler parce que tamit xam nañ ne ku jël gaal bi 90% yaa ngi xalaat ne doo yegg gaal yi yegg bëriwul ak temps bi léegi ak changement climatique bi am war nañ xam ne géeju démb ak géeju tey bokkatul donc loolu nañ ko xalaat ne vraiment c'est pas la meilleure solution man daal loolu laa xalaat mooy daal il faut qu'on se serre les coudes que ñu bañ a politiser le débat affaire bi du question affaire politique affaire sociale la mooy ku nekk na xool sa bopp lu nga war a def ñii war a waxtaan seen jarbaat ñu waxtaan seen jarbaat ñu war a waxtaan seen doom ñu waxtaan seen doom imaam yi waxtaan ak xale yi waa koñ ba tamit mag ñi di waxtaan ak xale yi autorité tamit def lu ñu war a def ci taxawaay bi mooy ci xëyu ndaw yi ci lépp mais loolu yëpp c'est un ensemble suñ ko defee je pense que on pourra trouver la solution. am na gaal gu fi tëmbee réer biir géej suba lay am weer yëpp ay doomi Mbour yooyu ana taxawaay bu ngeen ca. waaw boo amoon naa ci taxawaay bu parce que demoon naa tefes quand j'ai parlé avec kilifa yi nekk ñooñu waxoon ma ko lu ma mujj def mooy owoon naa l'amiral Sène mooy l'amiral de la marine. et c'est boobu ma ko waxee moom ñu ne ñoom commencé woon nañ di ko seet sax parce que defoon nañ ñaari OPV mooy bateau marine yi bateau marine bi ngeen gisoon fii mooy bateau yu mag yooyu defoon na ci ñaar et puis ak ay avion mais ba léegi ñu ngi koy wër lu mu doon ragal rek mooy j'espère que ne gaal gi du génn ci lutam parce que ñoom axe bi ñuy xool d'habitude mooy axe bi dem ba entre Mauritanie Maroc dem côté Espagne mais gaal gi su génnee foofu dem côté Cap-Vert ñoom tam demoon nañ xool ko mais ça veut dire gaal googu soit dafa suux soit mu réer dem ci ay côté Amérique te loolu day nekk loo xam ne dafay gën a naqare pour nga gis ko donc mais vraiment marine bi taxaw nañ ci ñun tam ñu ngi leen di ci soññ pour am ay résultats mais fi ñu wax ak yéen ba léegi gaal gi ba léegi gisaguñ ci xamaguñ ci dara. chaque fois c'est le même discours gars yi dañuy ñëw waxaat ak xale yi mais chaque fois on dirait que seen message bi jàll ci xale yi lu tax du souvent léegi xale yi duñ déglu yenn kilifa yi. mais xam nga problème bi tamit loolu la ñu wax xam nga tamit à un moment tamit sensibiliser rek nga moo def mooy nit koo xam ne bu xalaat ne dafa war a dem mënoo ko tere mu dem ça veut dire que loo ko mën a wax mooy wax ko rek ne ko ne Sénégal gi xam nga su nekkoon sax ne am na ñoo xam ne dañoo amuloon liggéey sax moom mais da ngay gis ñoo xam ne dañoo am liggéey wala ñu am ay commerce tëj seen commerce wala ñu jaay seen i millions def ko ci comme ça man comprendre tuma ci dara moo tax may la il faut ñu toog waxtaanaat c'est un problème boo xam ne ça dépasse c'est pas un problème de travail ou quoi que ce soit c'est un problème de nekkin la de nekkin ak nit nekkin te loolu nag dafa laaj ñu xoolaat ko ça veut dire que man yàgg naa di wax ne il faut que dañu war a defaat ndëpp général réew mi dafa am ndëpp général jikko yi la ñu war a defaraat jikko yi d'abord ça veut dire que ñàkk ak suicide bokkul du dëgg man je vais donner un exemple rek dañu may wax ne parfois affaire emploi mais gis nga ba ma jëlee Stade de Mbour la première fois booy Stade de Mbour dañu ma ne dañoo bëggoon liggéey ma jël yóbbu leen sama usine ñu liggéey 2 jours yëm toog ñu dafa métti loolu lan nga mun ci loolu ku bëggul liggéey noo ko mën a joxee liggéey mais am na jeunes yoo xam ne tamit dañuy ça leur plaît di toog ci suufu xay bi di naan ataaya ça veut dire que c'est pas un problème de travail c'est un problème d'abord de nekkin la de te prendre en charge du tere nag ne autorité tamit dañoo am tamit lu ñu war a def mooy te ñu ngi koy def xam nga mais lépp jotul rek sotti benn yoon moo tax ma ne bu ñu politiser débat bi dañ ko yóbbu ci xool suñu bopp suñu biir ñu waxtaan dëgg lan moo tax ba xale yi ñu am liggéey bàyyi ko fii jaxal ko ba muy jël di jël sa vie di ko mettre en danger di jël ay gaal yoo xam ne en plus yow xam nga ne mënoo féey donc loolu laa ci amoon lu may wax quoi